شيخ احمد التجاني بوبو نا بيمو امي ñaar fukki at ak ben la nek professeur complet xéeti xam xam yi ñi jang yépp yalla defal ko ko ci dënnam inni faqir wa miskin wa munkasir ma hataja ghayrak fi taysir awtar inni faqir ñu waxon né buñu dajé tay ci waxtaan yi nañu waxtaan ci شيخنا احمد التجاني اك طريقام اك لان موي طريقام وسان وي جافي لول تي يوم لول واي بالا ما تي واخ بن بات يين نيب نين گم ني ديكوما پور واخ سي لو كين خامول دي دا لما في واخ ليب تي تير تي تيري لا نيك واي نين تي گمالي ني نيووما في نك پور واخ سي لو كين منا ويد بن نيت منو ويد لي ماي واخ نكو نيب گمالي comme niñu gëmé né wax ci mo lu kenn xamul alquran nek la fi wax ak sunna yonent bi ak waxu cheikh ahmed tidiane bu guddé ba guddou firi bako sayyid alhaj malik firi ki may bëgg waxtane nak kuñu xam la limu ëndé luñu xam la ku kenn xamul nak ñaare yaay ëndi lu kenn xamul wa li ci ëpp ku kenn xamul yaay kan ba légui yaay wax lu ken xamul ba legi fi ahmad tijani radiyallahu anhu kuñu xam la koku ci premier jeego bi li tax ma diko tuddu amna ñuy wax naan tariqa bi dañ ko importer deku fi ma bëgg leena tontu tontu bu gatt alquran bi mi wacc sar wu jeex da naan madani yatun wala mune makki yatun waye gisuma ci senegal yatun kon alquran dañ ko importer deku fi deja nañ waxante alquran bu nopi do la lijeenti tariqa bi sidi ahmed tijani kuñu xam la limu indi luñu xam la suratu madaniyatun mu am at makiyatun li unzirakum bihi nak wa man balagha alquran wacc makka ak medina nek 6666 werfe nek 114 sar yalla ni nak mbollem adina mo len di atté nonu ya tariqa ahmed tijani mbollem fuñ ko gëmé soppé ko fa nit mën na ca dugg ci ahmed tijani juroom ñett fukki at la dund juroom ñett fukki at la dund 80 ans fam wéri at yi ak juroom ben yépp yorul tariqa bi mi ngi ci yenen tariqa yi la dess ci dundu ga nak ci la jot ci tariqa bi muy ciiram nak ci walu yalla ak kuko nangul nak baba sey ci cheikh ahmed tidiane juroom ñett fukki at la dundu serigne babakar si radiyallahu anhu min ko teng ci baatu yashabu yashabu ya sat haba sat bobu 60 la ya ba lay 10 la 70 ngo ab lonk 8 la ba de la 82 10 plus 170 mom la nan wa asha yashabu bil jaddi nabi sharafan anda likuy geju bawan tenko ak sawya shahmat tijani juroom ñett fukki at la dund 1735 la gane adina mom cheikh génne adina 1815 soo seetay juróom ñett fukki at ngay am bu dee ci atu gàddaay gi 1150 la cheikh ahmed tidiane gane adina mi ngi génne adina 1230 ñaari date yooyu ma la wax bële moo dépendre ci juddi yonte yàlla Issa bi dépendre ci gàddaay yonte yàlla Mohammed boo ci calculer juróom ñett fukki at ngay am 1735 1815 1150 1230
مي غاني ادنا شي دك بو ني واخ عين ماضي بايام ميغي تودو محمد بفتح الميم محمد من لا بايام تودو محمد كوني واخ مختار موكو جور مختار احمد موكو جور احمد سالم ci ñettelu mam bi lako wa maroc di dakal dakental nan ahmed ibn salim ni tijani ñettelu mam salim abul eid moko jur koku menen salim moko jur salim ahmed jur ko ñi diko dakentale alawani sayyid ahmed jur ko koku ali moko jur ali abdullah ibn abbas koku abdul jabbar moko jur idris lakbar jur ko إدريس الأصغر جركو إسحاق جركو زين العابدين جركو أحمد جركو نيديكو داكنت للنفس زكية عبد الله الكامل جركو حسن المثنى جركو حسن الصبت جركو علي بن أبي طالب جركو فاطمة بنت رسول الله رسول الله محمد عبد الله شيبة هاشم عبد مناف قصي هاشم عبد مناف قصي كلاب مرة كعب لوي غالب فهر مالك نظر كنان قزيمة مدركة إلياس مضر نزار مع الأدنان xana ci may waxtane kuñ xam la kuñ xam la de limu andeet luñ xam la ta lu mu gatt gatt balay conférence bi jeex da ngeen xamni cheikh ahmed tidiane limu andi luñ xam la xamone nañ ko ñu yok ko xam yalla natt ko nak nim natto borom ci riyet modi sayyiduna muhammad sallallahu alaihi wasallam way juram bu goor dafa gañu la tamuy juddu sayyidina cheikh ahmed tidiane way juram dund bam juddu yaayam dund bam juddu dem bam fukki at ak juram ben yaayam ak bayam gañu ci ben bes bo demé ci kutubu tariqa bi wax nañ ni yaay ji mo gañu ci yor yor bay bi gañu ci tisbar بس مولين راي فكات جيروم بن واي يايم بوبو اك بايام بوبو باخ جي نيو باخ اك خامني كو ام جابوت وار نغا كو توپتو تاخون نا توپتو نين شيخنا احمد تيجاني بو ووتولون كو سخنا واي سخنا سا ديغوول اك موم بو شيخ ني ندار مي كاولا mu yewi ko ci seen kanam def amul soxla yaayam ak bayam bobu gañu ci fukki atam yoy ak juroom ben ta fekk na mu wattu alquranul karim ci juroom ñaari atam mu def mom kot fete ak boromam waye la yoyentou sallallahu alayhi wasallam amone di mamam yalla defal ko lu mel nonu moy alam yajiduka yatiman fa awa sunu borom def ni yoyentou bi sallallahu alayhi wasallam nekkon nga njirim ma tafla ci sama bop ba melne sa baye ngi dund lool la defal cheikh ahmed tijani radiyallahu anhu yaayam nak mi ngi tuddu aishatu ma anjabat khawdun min alghawani fi kulli ma madha min azzamani كمثل أم شيقنا التجاني عائشة الطاهرة الحصاني سوى اللواتي جئنا بالمختار وصحبه وأهله الأخيار تمنية المريد تيجان ابن بابا موك بند نانا من دي سيط لناني جيجان ني جند تي جامانو بوين غور غور لول يا يشاق نحمد تيجاني تكنا لنقاج ينكو لو خيو من بلني أنديتي كمالي أبي العباس أحمد تيجاني xam mo fuñ koy jëlé dé Cheikh Ahmed Tidiane bobu nak bimu amé ñaar fukki at ak ben la nek professeur complet xéeti xam xam yi ñi jang yépp yalla défal ko ko ci dënam mu bolé ci nak am ikhlas
moy lumuy jëf rek mu selal ko lumuy selal it mu fasal ko yene def ko ngir jëm yalla kefe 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 li walaf di wax raqi mu raqi lol te belli mana ñam doon jangandol raw na len kumu waxandol ñu gis ne mo la raw kumu jëfandol ñu gis ne mo la gëna tarulé fum exi ñepp nuyu ko faté ñafa nekkon ñepp lolé nak bi né géré xoli borom xam xam yému jëmandol tén mu nakaril seen xol di commencé diko attaqué diko xass diko xuss diko ñaawal diko shayiti lu né ñu wax ko ko bani dafa bëgg indi ci l'islam bi bid'a té li may wax bobu jottagul tariqa bi diko tumal rek comme ni muy amé nak ba légui nit ñi boy gor gor lu rek bëgg dem sa yoon rek ñu dabé le seen lamiñ yi way gis na ci benn lettre bo xamni serigne babakar si radiyallahu anhu moko bind doon ci fatali nit ñi ay jamono ni bu wax joté ku nopi rek yaay sang ba néna bu wax jotul nak ku wax lu bax yaay waja kon wax dañ koy nat ndax bu génné mën na fétal lo bëggul woon mu am te doto ko dabbu ba faaw suñu wayjur bu baax wa Cheikh Hadji Mansour radiyallahu anhu nit la woon ku ne pat ku noppi ku japp bopam ba am ñu ñew di ko yedd tan ko goor gi salam ñu dafa gatt waxal nak mu naan wa kam lamani ba'dul ahibati ani sukuti wa sukuni وما السكوت سكوت خوف وجزع إلا أني رأيت إذا لم يبق في الدين من بين الإخوة غير المعارضة والتهمة والمخاذفة والمشاحنة والمخاصمة فصمت فرارا من الشيطان أنا برنا لما سما صبي نويد من منصور كي نبي جمان نبي أكبت جمان يبت أكتك جمان يتك وإمان كي يجل نبي جوغو دوك راغل نبي جوغو دوك جاك ciitu ma ragaluma way gis na ne bu dara desul lumay ci dund gi ci digante mbokk ludul yaq ak tekkaliko ak xulo ak xasante ma tej sama gemmi ngir daw sheytaani cheikh bi koy xas daf ni pat di topato ëllëm alwaam rek ba yàgg mu jekki jekki ni taqat himmati ila ahli llah man kat sama yitte yëkkatiku na ma war a seeti nitu yàlla yi koku de mat na setlu am ñaar fukki at ak ben mokal alquran jang hadith jang fiqh jang nahwu lugha usul mantiq bayan bu don legi nga kalaw mom mune ma ñew setti fi yalla yi bu don legi nu kalaw ñaar fukki at ak ben nga jang branche yep yalla may la ci lim ko ci may mune nak ma ñew setti nitu yalla yi nit yalla yim doon seet duma ko lim parce que day jël sama waxtu waye nit yalla yim dem dañoo bokk d'accord ci benn kaddu te gisante wuñu kumu ñew ci yow rek nga ni ko ma matlubuka lo bëgg munila qutbaniyatul uzma li ñi tudde qutbaniya la bëgg bu doon ci armée tay mu ne dama bëgg a nekk maréchal nga ni ko lakk akbaru min dalika am nga lu ëpp lool borom xam-xam yi ne ñu foofu lañu xamee ni Cheikh Ahmed Tidiane mooy nitu yàlla ki dëgg nag ndax ku ne dama bëgg nàngam ñu ne la am nga lu ko ëpp te taxul mu tayel loola taxul mu jëy sa bakkan taxul nga woggante ku ne xawma woon ni tol naa nii ñu ne kon nag kooku mooy nitu yàlla ka سيد أحمد التجاني رضي الله عنه ديور نيتي يالله كين بار كين كين بار كين كين بار كين با ياغ مو ام ديغالال وارا ديم ادي مكه موم شيخ بامو ديباري دي ادي مكه مونينا نا جار قاهره موي كير ليغي ديم فا وا مصر ديغ تورم نييب فاق ني نانكو سيتي ba ñu ñëwee masala diine buñ ko laaj rek mu teqi ko
masala diine buñ ko laaj mu tekki masala diine buñ ko laaj mu tekki ba ak ñu proposer ko ni ko dañu bëgg nga tok fi jàngalé mu ne ha jàngalé de mo gën lepp way ci la nekkon te aj farata la ci kuko man te mën na ko ma ngi aji sayyid mahmoud al kurdi gis ko propagande ko pour duggal ko ci tariqam xam lo ni amna ño xamni tariqa buñ bok ndam la bu fekke set lu amna amna ño xamni tariqa buñ bok rek ndam la bu propagande ko pour duggal ko ci tariqam may ko wer di ci tariqam li jazal ko ci besba defal ko takdim sidi ahmed tijani ni ko ñaanal ma ma dem aji makka delu ci dara duma jot muniko damantu laka dhahaban wa iyaban warlul nala garantie nala dara dula jot insha allah garantie ban nanguna dem na ba desi dara jotuko sid ahmed tijani yor tariqatul kurdiyati dem makka yeksi rek nuyo dugg ci ben keur tere ne ñ daf doon besal ñap yalla xamal ko fofu ni ko amna ben nitu yalla bu ne ci bir keur gi nga nek moy keuram ciosanam moy end muhammad la tuddu gor ga téré ne ñu amul won soxna ben mbindan bu gor la bind mu diko liggeyal mbindan bi romb ko cheikh ahmed tidiane bind lettre ni ko nuyul ma ki ci bir neeg bi koko jang lettre ba rek ramasser mbot yi mu yoron yeb ne mbindan mi bis naka tay ma ngi lay xamal ni sama dund ngi bëgga jeex inni faqirun wa miskinun wa muntasirun ma hataja ghayraka fi taysir awtana inni faqirun